yaa may gis def yow ko dégg nga hey daf may fontoo de xool ma ci bët xool ma xool ma ci bët xool ma ci bët xool ma meram bi kaati ponkal la kat xool ma Issa kon na kay yàlla na ko yàlla wéral yuuxu bi par keñ la daan ñëw par keñ la daan ñëw 5 heures la daan commencé mais léegi 9 heures ci suba lay commencé waaw léegi comme maanaam mën naa toog temps bu mel ni da yuuxu ah tey moom pare na ci yuuxu te waxoon naa la ko yaakaar naa ah ni la lan nga ne ma su soobee yàlla su yàlla àndee tey di ko jàpp dina ko bàyyi ok maire bi moom daw na maire bi dina ko bàyyi waaw maire bi daw na maire bi da ko sonal su defee tëb rek commencé yuuxu pour nga ko jot rek da ngaa dégg léegi boobaa léegi bi mu ko daal jàpp nga ñaata at la ci la toll xeet yi bi ko feebar bi jàppee léegi ci juróom-ñeenti weer ci weer bi juróom-ñeenti weer waaw waaye bii mooy juróomeelu weer juróomeelu weer bu mu ko jàpp waaw juróomeelu weer yuuxu bi léegi nan la ko jàppee léegi nu mu ko jàppee yow feebar mooy bi ma demee ci kaw bi rek ñëw waaw non avant ngay dem ci kaw gi nan la ko feebar bi tëbee rek attaque avant maa dem ci kaw bi waaw léeg-léeg day jékki daf doon jàng wala du kii da doon jàng waaw da doon jàng mais bi mu takkar naa ne dafay jàng bi mënatul jàng seen madame ne ma kii daal wérul ndax su sëggee léegi ku bëgg jàng la dafa bëggoon jàng waaye bët yi day lëndëm bu sëggee di jàng waaw mais bi mu jëlee première nga ne def bi mu jëlee première dem bi jëli cadeau waaw ki la daanoo ci école ki la daanoo ci école bi mu génnee ci école bi am na benn ci taatu guy bi la daan ci taatu guy gi léegi bu daanoo mu ni lan lay gis moom moom su daanoo nee na benn meer lay gis nee na meer bi dafa bëri karaw di yuuxu nii meer bi muy gis dafa bëri karaw di yuuxu waaw nee na léegi meer bi beneen xale la àndal beneen xale bu ndaw ok nee na léegi ñaar lay gis xale la am na waaw mais dafa bëri karaw nee na su géntee démb am na lu mu génte nee na meer bi nee na ma dafa am doole nee na soo bàyyiwul di ma dimbale moom dalay rey moom la ma expliqué démb mu ni maire bi nee na boo bàyyiwul di ko dimbali moom da lay rey. sa yaay su bàyyiwul di ma jàppale wax na ma ko ñaari ah waaw nee na maire bi nee na yow soo bàyyiwul di ma dimbale yaay nee na ku nekk nga muy yóbbu rek lu mu gis da koy expliqué nee na maire bi dafa am doole ma ne ko dina ma rey de waaye dinaa ci góorgóorlu après ci lañ leen tegtal fii daal waaw ci lañ ñëwee fii daal
sama doom bi nee na ma yaay Abdoulaye Diop xaas su mun a lul xadi ñii dara nee na soo yeboo nga toog bul demate ci benn sëriñ fi ne kay maag mère bay des ci xeex bi moom. waaw mu ngi noonu waaye man lu ma wóor mooy. mère bi da koy bàyyi. waaw dégg nga. loolu de laa bëgg incha allah man moom leer na ma leer yàlla. ci kattanam nag. waaw kii tey. mère bi da koy bàyyi loolu moom man wóor na moom. waaw incha allah yar nañu dégg nga jàppale voilà am naa ci yaakaar ah xam nga boo gisee may tere tuur. bi yaa ko wax nga ni ba mu demee sangu. waaw la affaire bi yokk waaw parce que tey. gis nga bu dee mère bi ko jàpp moo ëpp doole tuur ba mu dem sangu. moo waral li parce que tuur jinne du faj jinne loolu moom wax ji yàqu la rek rab mën ta faj rab. ku tuur la fa nekk rab la. kii li ko jàpp rab la léegi lii rab bi bu bëggee faj kii xam nga ko ci ëpp doole du sotti. baax ah. dem na lan la mère bi wax bi muy dem. waxul dara Ousmane. non foog kay mère bi kay tey dama koy ray benn yoon sax tegal ma kii bi nii rek Issa. noo tudd yow ah noo tudd noo tudd noo tudd noo tudd noo tudd ah Xadi waaw pour ngeen xam Xadi foo dëkk ah